altine fukki fan ak ñett ci weeru avril fukki ak benn cas la ñu daal di gis ci feebar bii di coronavirus jëriñ bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram di Abdoulaye Diouf Sarr moo ko xamle. tey altine fukki fan ak ñett ci weeru avril 2020 ministère de la santé et de l'action sociale jot na résultat wu test yi ñu def tey ci téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñeent test yu ñu def fukk ak benn ñoo ñëw nekk positif bon dëkk ñoom ñoo am jàngoro yi muy fukki cas yoo xamante ne cas contact lañ doon suivre ci suñuy service ak benn cas boo xamante ne transmission communautaire ñu yëgal leen tam ne tey juróom-ñaari patient déclaré nañ leen ne wér nañu tey dañ leen génn hôpital ci bés bi ñu leen wax tam ne patient yi nekk ci hôpital ñu leen di faj ñu ngi yëg tan bu baax bu ñu xaymaa ba mu démarré ba léegi ñaar téeméer ak juróom-ñeent fukk ak benn cas la ñu déclaré fii ci Sénégal ci ñaar téeméer ak juróom-ñeent fukk ak benn yooyu téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett ñoo ci wér ñaar ñoo ci génn àdduna kenn ñu évacué bon dëgg mën nañ jàpp ne téeméer ak fukki patient ñu ngi ci suñu hôpitaux yi ñu leen di faj ministère de la santé et de l'action sociale mi ngi demander population yi ñu respecter bu baax ndigal yi ñu leen di jox pour que ñu mën a xeex Covid-19 bi mu génn réew mi. cas bu mujj bi nga xam ne moom moo jóge ci transmission communautaire ma nga jóge ca marché Ocass bu Touba daal dinañ ko transféré nag fi nga xam ne moom mooy ci hôpital Fann kii di docteur Mamadou Dieng di médecin chef bu région bi moom moo ko xamle. boo xam ne commerçant la di jaayee marché Ocass te moom bi mu feebaree xamul fu mu jëlee feebar ñun itam suñuy gëstu xamuñu fan la ko jëlee loolu cas communautaire la te cas communautaire ku nekk xam na ne cas la boo xam ne mën na am wàll na ay nit yoo xam ne gisaguñ leen ba tax toogoon ne fokk ñu waxtaan ci wàllu marché Ocass bi ak wàllu transport yi nga xam ne mooy yóbbu nit marché Ocass nag jafe-jafe bi am ci liggéey bi fii ci Touba li ci ëpp ni marché bi tëddee la du ma ne sax ñi nekk ci marché bi la parce que ñi nekk ci marché bi dañuy daan seen doole njariñ moo leen fa yóbbu luñ fay wut te loo xam ne la nangul nañ leen waaye liñ mënta nangu nag mooy comportement yi nga xam ne ñu ngi ko fay gis ndax tey jii soo demee ci marché bi day mel ne ñoom yëguñ ne du mën a ñëpp mais bëri na ci ñoo xam ne da ngay jàpp ne sax yëguñ ne feebar bi mu ngi ci dëkk te boobu ba léegi ñu ngi ciy wax ba tax nag gouverneur woote ngir ñu waxtaan ci loolu xool nu ñuy jëlee ay tëralin ak ay mesures yoo xam ne su ci ñëpp jaaree wàllu feebar bii dina mën a takk demoon na bay bëgg a jeex waaye bi lii amee dafa mel ne dañuy tàmbaliwaat te tàmbaliwaat bi ñuy tàmbali day wuute ak njëlbeen gi ñu tàmbali woon nga xam ne demoon nañ ba wàllu feebar bi di jeex Touba waaye waxoon nañ nit ñi ne mën na am lu dugg Touba tant que nit ñi bàyyiwuñ lii nga xam ne mooy tere yi nga xam ne tere nañ ay transporteurs yoo xamante ne nag dañ leen sant ñu yóbbu ay marchandises dañ ciy profité ngir yóbbu ay nit ci jamono yi nga xamante ne ñu ngi toll ci état d'urgence kii di Gora Khouma di ki nga xamante ne moom moo jiite transporteur routier yi di ko ñaawlu. dama ne dafa am ay chauffeurs yu téye ci ne dañ doon yëpp ay nit di leen fayeeku xaalis di leen def seen cabine bi man maa ne loolu c'est pas normal ma alerté ñëpp ndax groupe personne boobu du ma nangu ñoom ñu yàqal ñëpp ndax ku wax tey jii nag cabine bi dañuy transporté te loolu jaaduwul moo tax ma ne gouverneur gendarmerie police dañ fayee nañu xool ci romb nga li leen gouvernement bi wax muy conducteur bi ak kenn ci cabine bi na lay yoon dal ci sa kaw camion def ñu ko pour transporter c'est pas sérieux man d'accord ma ci tey syndicat bi continué wul pour yëpp ay nit di leen enquêté yëpp sax moo suur am kenn wuru nekk ci cabine bi ku dul emprunté ni kese ak sëba bi ñoom ñaare ka ci war a nekk kenn wuru ci dugg waxuma laa da ngay fay ko boole xaalis kon ñi koy def liñ ko bàyyi buñ ko deful loolu dina dal seen kaw juróom benn milliards yi nga xam ne nag wax nañ ko ni moom la ñuy yóbbee ñam yi nga xam ne moom la ñu jagleel ñi nga xam ne seen loxo jotul seen gannaaw ci jamono ji kii di Mansour Faye nee na dara du ciy dëgg moom mooy meilleur développement communautaire ak équité sociale di ci àddu talaata fukki fan ak ñeent ci weeru avril juróom-ñetti cas le Sénégal daal di am ci li nga xam ne moom mooy coronavirus juróom benn di cas contact ñaari di cas yoo xam ne mu ngi jóge ci communauté bi docteur Marie-Khemesse Ngom Ndiaye la ñu ciy teewlu. maa ngi ñëw jottali leen communiqué numéro 44 du talaata tey bii fukki fan ak ñeent ci weeru avril 2020 ministère de la santé action sociale jot na résultat virologique yi nga xam ne maa ngi leen koy jottali ci ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaar test réalisé juróom-ñett ñoo dellu si positif juróom benni cas contact yi nga xamante suñu service yi ñoo leen di saytu ñaari cas yi nga xamante ne ñoom ñu ngi jóge ci transmission communautaire juróomi malade yi nga xamante ne ñoom ñu ngi leen enterré woon si suñu hôpital déclaré nañ leen négatif te wër nañu seen wër-gu-yaram mu ngi am tan ci bésu tey bii ñaar téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent cas ñoom lañ déclaré positif ci Sénégal ci yooyu ñu ngi ciy génnee ñaari téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñett yi nga xamante ne wër nañu ñaar ñoo ci génn àddina benn lañ ci évacué
wante bi nga xamante ne moo des mooy ñaar téeméer ak ñaar fukk ak ñett yi nga xamante ne ñu ngi leen di faj. Ministère la santé et de l'action sociale bu Sénégal mu ngi ñaax askan wi ñu doolee topp li nga xamante ne moom lañ mun a aar ci feebar bi. ngir jàppale askan wi nga xamante ne nag ci Afrique dañoo amee ay jafe-jafe fu mu toll nii Fonds monétaire international daal dina baal boru yenn réew yi waaye nag Sénégal bokku ci daal dina koy jagleel nag ñaari téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-benn ci milliards ci sunuy koppar docteur Souleymane Keita di ab économiste di ci àddu. problème bi du problème seulement Sénégal en fait Sénégal bu fekkee ñu bokk wala ñu génne ko ça dépend n'est-ce pas yoo xam ne critère bi FMI ñu def ko en tout cas globalement Sénégal pays sous-développé la yu fekkee FMI mu dindi Sénégal ki liste bi c'est par rapport à d'autres critères pas forcément par rapport aux critères de pays développés même pays sous-développé globalement boo xoolee Sénégal position stratégique du Sénégal muy nekk pays pauvre maintenant FMI am na yeneen critères yoo xam ne ñu utiliser pour peut-être c'est progressif donc pour le moment ils n'ont pas communiqué n'est-ce pas sur les critères globaux subjectifs yoo xam ne ñu dekk fee ñu dindi Sénégal wala dara. àllarba fukki fan ak juróom ci weeru avril ci ab communiqué ministère de la santé xamle ni Sénégal am na fukki ak juróomi cas directrice générale de la santé publique di docteur Marie Khemesse Ngom daal di wax ni am na benn cas communautaire ak 14 cas contact. ci bésu tey bi di àllarba fukki fan ak juróom ci weeru avril 2020 ministère la santé action sociale jot na résultat yi ma leen di bëgg a jottali ci ñaar téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñaar test réalisé fukk ak juróom ñoo ci dellu si positif ci yooyu fukk ak ñeent yi nga xamante ne ñu ngi leen di tuddee cas contact mooy yi nga xamante ne suñu bërëbu liggéeykaay yi ñoo leen di saytu am na tamit benn cas bu ñu tuddee transmission communautaire juróom-ñaari malade yi nga xam ne dañ leen hospitalisé woon biñ leen saytoo dellu si nañ négatif mooy wane ne wër nañu wërgu yaramu malade yi nga xamante ñooy des si ñu leen di faj mu ngi ànd ak tan ci bésu tey bii ñetti téeméer ak fukk ak ñaari cas moom la ñu déclaré positif fii ci Sénégal ci yooyu téeméer ak juróom-ñeent fukk moom la ñu wax ne tane nañu ñaar ñoo ci génn àddina benn lañ ci évacué ci loolu mu des téeméer ak ñaar fukk ak benn yi nga xam ne ñu ngi leen di continuer di faj ci suñu structure yi ministère la santé action sociale mu ngi ñaaxaat population Sénégal yi ñu doolee fagaru ci lépp loo xam ne moo leen di aar ci feebar bi ñuy wax Covid-19. ay cantines yu bëri yoo xamante ne ñu ngi nekkoon ca buntu Pikine daal dinañ leen yàqte ay bulldozer ñoom ñoo daal di ñëw foofu ca bërëb ba amal ko fa ay projet nag la ñu fay amal ngir tabax fa ay autopont préfet bu Pikine joxoon na ay sommation ñu teewlu sous-préfet bu Pikine Moustapha Ndiaye waa G20 ñoom joxe nañu seen accord ngir nag li nga xam ne moom mooy ñu dakkal ci ab diir boru réewu Afrique yi ci ab réunion la jëwriñ ñu dénk wàllu koppar ci G20 ànd ak yenn ci ay directeur de banque amal yooyu la dogal Maysa Babou xam-xamam màcc na ci wàllu koom-koom ñu teewlu ko. waaw xam nga feebar bi nag toll na fi mu ne nii foo xam ne nii gaañu yi dafa bari te dafa diis ndax état yi gouvernement yi ci àddina bi yi réew yu bari dañoo xaw a seen comme dafa sooxe trop soo jëlee exemple ci Nigéria nga xam ne ci pétrole la compté te pétrole amatu benn jëg fi mu ne nii dafa daanu nga jël exemple ci Sénégal nga xam ne ñun suñu dund yëpp ci l'impôt lañ ko yëpp te l'impôt doxatut ndax activité économique doxatut kon da ngay gis ne bëri na réew yoo xam ne effectivement dañu sonn léegi nag ci la ñu ne xëy na duñ leen ko may nag du bor bu ñuy maye wante li ñu war na fay xam naa ci weer yi wala ci at mi mën nañ ko puus ko ba ci jëmmi jamono daal xam naa ñu doogoo mën a commencé waat ndax bu ngeen wax dëgg yàlla dañ ko amut daal maanaam dafa diis lool daal. alxamis fukki fan ak juróom-benn ci weeru avril ñaar fukk ak benn cas la Sénégal daal di am ci ay cas fukk ak juróom-ñeenti doon ay cas contact ñaari doon ay cas communautaire docteur Marie Khemesse Ngom. ci bésu tey bi di fukki fan ak juróom-benn ci weeru avril 2020 ministère de la santé et de l'action sociale jot na lim bi ma leen di bëgg a jottali si ñeenti téeméer ak fanweeri juróom test yi nga xamante ne def nañu ko ñaar fukk ak benn dellu si nañ am doomu jàngoro ji ci yooyu fukk ak juróom-ñeent cas contact moom la ñuy saytu si suñu bërëbu fajukaay yi ñaar ci ñooñu transmission communautaire kenn xamul kan moo leen wàll doomu jàngoro ji ñi nga xamante ne ñu ngi feebaroon tëdd ci bërëbu fajukaay yi ñeent ci ñooñu saytu nañ seen wér-gu-yaram kenn gisatu ci doomu jàngoro ji ñoom wër nañ te génn nañu ñi nga xamante ne ñoo des ci bërëbu fajukaay yi seen wér-gu-yaram mi ngi am tan bi feebar bi di mbas mi ñuy wax Covid-19 duggee Sénégal ba léegi ñetti téeméer ak fanweer ak juróom ci ay nit gis nañ ci ñoom doomu jàngoro ji téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñeent wër nañu ñaar ci ñoom génn nañu àddina am na ci benn boo xamante ne dañ koo delloo ci dëkk ba mu dëkk ci loolu
loolu ñu ngi dese fii téeméer ak fanweer ak juróom-ñett ñi nga xam ne ñu ngi leen di faj ba léegi ministère de la santé et de l'action sociale mu ngi ñaax askan wi ñu gën a farlu ci li nga xamante ne moom la ñu wax ne bu ñu ko defee feebar bi dina leen sori te du leen dal. woote gi nga xam ne njiitu réew mi woote na ko ngir sauver école Sénégal kii di Saourou Sène daal dina koy rafetlu moom mooy secrétaire général bu SAEMS ñu teewlu ko. maa ngi ko jàppee lu positif loo xam ne lu baax la xëy na loolu mën na wane ni njiitu réew mi ak son gouvernement am nañu préoccupation ci li nga xam ne mooy wàllu njàng ak njàngale wax ni rek situation bi fu mu toll nii effectivement jar na waxtaan donte déjà mën nañ ko wax am na ay yenn mesures yi nga xam ne ministère de l'éducation commencé woon na di ko jël muy li jëm ci naka la ñuy def pour que xale yi même bu ñu toogee seen kër demuñu l'école mais ñu mën a jàng ci kër gi muy usage technique ak technologie muy benn chaîne de télévision bi nga xam ne léegi ministère de l'éducation en rapport avec le ministère de la culture am na ko muy canal 20 bi mais mesures yooyu donte rafetlu nañ ko won nañ leen seeni limite yi mooy d'abord ci ñi nga xam ne ñoo ko mën a jëfandikoo mooy ñi nekk ville mais loolu mënul nekk une très bonne solution pour l'éducation parce que nag njàng ak njàngale dafa am lenn loo xam ne daf ko laaj ci wàllu concentration alors que loolu ni ñu gisee ñu ñuy seetaane télé ci kër yi mais loolu du favoriser un enseignement dàqul quand même volonté bi nga xam ne gis nañ ko parce que mbir mi mooy Covid-19 bi bu amee secteur bi nga xam ne dina jafe trop ci moom mooy le secteur de l'éducation et de la formation donc bu dee dafa am ay initiatives yoo xam ne dañ koy jël de part et d'autre pour que xale yi bañ a fàtte lu ñu jàng mais loolu lu ñu rafetlu la lu ñuy accompagner la donc. boobule dogal kuréel yi nga xam ne ñoo ëmb privé vacataire yu école privée njàng mu kawe mi daal dinañ koo rafetlu Abdoulaye Kania nekk chargé de cours bokk yi tamit ci boobu la kuréel ñu teewlu ko. Merci encore président de la République ci dogal yi mu jël démb ndax ba Covid-19 bi jibee ñëwee fii mbas mi ñëwee ci Sénégal ba léegi dañoo xool ne ba président de la République jëlee ay dogalam daf ci boole acteurs yëpp daa mel ne ku ci fàtte enseignants yi nga xam ne ñoo nekk dans le privé et donc moo waraloon ñu bindoon benn communiqué ñun aussi di yëglu di xamal ne kat ci mbir mi lañ bokk pourquoi parce que ñi nga xam ne tey jii ñoo manque collectif enseignant du privé bi yëpp supérieur du privé ñu ci ëpp seen ay revenu wala li ñuy gagné ci kat cours yi ñuy joxe la dépendre kon donc bu ñu arrêté cours yi dinañ xaw a lorandi ñu bëri ko waa parce que duñ am luñ mën a yóbbu seen kër yi donc kon président jaadu na tey jii mu woo ñi nga xam ne acteurs yi nga xam ne ñoo ŋànk enseignement ñu ne leen kat toog leen ngeen réfléchir ngeen xool ñi nga xam ne tamit mbas mi laal na leen ñu xool ñoom naka lañ leen a mën a jàppale ba tey ji seen situation bañ a nekk situation bu grave parce que lii dafa nekk loo xam ne tey ji ay dogal yoo xam ne war nañ cee mën a jël en compte pour mën ci dimbali képp koo xam ne rek mbas mi laal na la parce que metti na trop nga toog ñaari weer ñetti weer jàngale woo def ko dara comme ñun en tant que vacataire boo jàngale jiwul duñ la fay donc yoon la ñu bàyyi ñu xel ñun nag ci suñ biir ci collectif bi am na si ñoo xam ne tey jii ñoo ngi def ay cours en ligne yoo xam ne di ko baaxee suñ ay étudiants pour à ce que année bi bañ leen a raw année bi bañ leen a rëcc daal. mouvement Y'en a marre ñoom danoo mer ba futu ci ñàkkum transparence bi nga xam ne am na ci koppar yi nga xam ne dañ koo teg ci lii di force Covid-19 Aliou Sané di seen coordonnateur ñu teewlu ko ci. nébuleuse bi nga xamante ni am na jamono ji ci gestion wu fonds yi ñu dugal ci mbirum xeexu Covid-19 bi que dafa di li nga xamante ni baaxul ci unité ak manko bi am jamono ji ci Sénégal pour xeex coronavirus bi te li ñuy rappeler rek mooy mouvement Y'en a marre bi ko président Macky Sall invité recevoir ko ci concertation yi jëm ci mbirum Covid waxoon na ni concertation bi am na solo waaye li ci ëpp solo mooy bu ñu jógee ci loolu ban transparence dañuy teg ci mbirum koppar yi ñuy dugal ci gestion Covid bi ci fan yii nii yi ñuy wax li jëm ci marché yi nga xamante ni dañ ko attribué ci pour jënd dund gi nga xamante ni moom la ñu war a jàppale Sénégalais yi ak transport dund googu li ci kaddu yu bëri yi ci jip nga xool ci gouvernement bi ay ministre yuy joxe ay chiffres yi nga xamante ni méngoowu ak marché yi nga xamante ni dañ dénoncé ci niñ ko joxee ci yaamaneex loolu yëpp dafa di li nga xamante ni daal bu Macky Sall bu ci àdduwul rek def li ci war que comité boobu ñu wax bi war a saytu loolu yëpp que ñu mettre ko en place malheureusement xeex bii ñuy xeex ci coronavirus ñëpp di ñu ci naw ci àdduna bi ci Afrique ak dans le monde malheureusement dina doon
li nga xamante ni dina naxasal moo taxoon daal voilà ñu jibal communiqué bi pour alerter. Barthélémy Dias daal di wax ni foofu ñu gën a leeral mbir yi teg transparence moom moomee di Barthélémy Dias am na ay jéego yoo xam ni teg na ko ca Mermoz Sacré-Cœur nga xam ni fa la nekk ab maire ñu jeexalee ko àjjuma fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru avril Sénégal am ñetteelu cas koo xamante ne génn na àdduna ndax coronavirus bi mu ngi nekk cas communautaire bi nga xam ne moom la ñu gisoon ca Ziguinchor am juróom fukki at ak ñett ñu teewlu colonel Maodo Malick Diop di médecin chef bu région bu Ziguinchor ak Memba Dramé. waaw dëgg la kay loolu moom maa ngi koy dëggal effectivement bon ñu am vraiment naqar gis bu metti parce que nga xam ne perte nañ ko suñu cas ndax moo doon cas communautaire bu ñu hospitalisé woon mercredi bi passé donc bu ñu ko hospitalisé aussi sax moom du ñu koy hospitalisé xawoon na sonn déjà xam naa après feebar bi xaw na yàgg ak moom te suñu ko quoi. xanaa troisième âge la. war na toll si 63 ans. am na 63 ans. donc après suñu tey jii daal lañ ko perte vraiment. après bu ñu amee comme benn complication respiratoire. ndax amul yeneen i cas yi itam yu nekk ci saa si tembe foofu yu nuy mel. waaw moom ci cas ci contact bi am na si ñaar ñoo xamante ne c'est actuellement effectivement ñu ngi leen hospitalisé. ñu ngi fii seen famille aussi doon nañ disposition bon def nañ préliminaire cas contact yëpp dafa nekkoon ñeneen ñi aussi actuellement ñu leen profiler au niveau de l'état. alors li ni mel nag masque yeeg yeneen jumtuwaay yi li ni mel ndax foofu ñu koy respecté. waaw bon masque yi moom gaa yi koy takk bu baax a baax bon am na sax xam nga dafa doyul nag fi mu toll nii. dafa doyul donc mais ñun li ñu mën a wax daal mooy que franchement il faut que comme léegi ñoom dugg nañu ci transmission communautaire xamuñu kan moo feebar xamuñu kan moo feebarul donc nu ñu war a def ñun ñëpp moo ñu takk masque yi parce que loolu mooy tax vraiment ñu mën a arrêté wàllante bi si suñu biir loolu moom bokk na jël ko yi mën a gën a arrêté. donc bu ñëpp takkee masque def naa même ku feebar sax bu sëkkatee wala bu kii bu mën a wàll keneen donc bu ñëpp takkee masque comme xamuñu kan moo feebar xamuñu kan moo feebarul donc je crois que ñëpp takk masque moom la mooy li gën bon c'est vrai que masque yi doyul mais am na ay initiative locales yoo xam ne gaa ngi koy développé ay tailleur pour ñu ñëw di indi ay tissu bon ñu aussi ñu ngi koy yóbbu ay université di ko yóbbu ci nga xam ne professionnel ñu xool ndax tissu bi effectivement baax na est-ce que tissu bi yéen a ngi koy saytu ñu ngi koy saytu bu baax ñu ngi koy saytu parce que xam naa li pour amal nit ñëpp masque moom ñuy takk masque xëy na kenn ku si nekk boo naree takk 3 masques par jour xam nga loolu quantité bu métti la boo ko multiplié à une certaine échelle. ci bés bi nag juróom-ñaari cas positif la Sénégal daal di am juróomi contact ak ñaari cas communautaire Abdoulaye Diouf Sarr di joone mi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram lañu ciy teewlu. tey àjjuma fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru avril 2020 ministère de la santé et de l'action sociale jot na résultat wu test yi ñu def. ci ñaar téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaari test juróom-ñaar ñoo ñëw positif bon nag ñoo am jàngoro ji ci juróom-ñaar yooyu juróom yi cas contact yu ñu doon suivre la ñaar yi nekk ay cas communautaire mooy ñu am jàngoro ji te kenn xamul fu ñu ko jëlee mën nañ leen yëgal tam ne ñeenti patient yu newoon hôpital wér nañ ci bésu tey bi danañ leen génne ñi nekk hôpital ñu leen di faj ñi ngi yëg tan bu baax ba mu commencé ba léegi ñetti téeméer ak ñeent fukki ñaar yu kaa la ñu jot fii ci Sénégal mën ko déclarer ci ñetti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar yooyu téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett wér nañ ci ñaar génn nañ ci àdduna kenn évacué nañ ko bon nag ci suñu hôpitaux yi tey ñi ngi fay faj téeméer ak ñeent fukk ak benn patient. ministère de la santé wane na ni jaaxle na loolu ci loolee di cas communautaire yi ba tax na nag kii di Abdoulaye Diouf Sarr wax ni ñu ngi dige nit ñi di sol lii di masque. lu bees lu ñu jaaxal taxaw na su suñu xeex bi contre coronavirus ñu war leen ko yeggee ku nekk ci ñun war na taxaw am taxawaay bu bees ci jaaxle bu bees boobu ñu am li ñuy wax cas importé muy cas bu jógee bitim réew mën nañu wax ne téye nañ ko bi ñu tëjee frontières yi li ñuy wax cas contact suivi mën nañu wax ne maîtriser nañ ko parce que képp ku ko am danañu la ber man la toppatoo ba doo faagagal kenn mais nag tey li ñu jaaxal te jaaxal ñu dëgg mooy li ñuy wax cas communautaire mooy loo xamante ne xamuñ fu mu nekk mu ñuy yot ñun ñëpp te man ñu jàpp ci bésu tey bi am nañ ci fanweeru cas communautaire génn na Louga génn Saint-Louis génn Ziguinchor génn Touba génn Mbour génn Thiès génn Kër Massar génn Diamniadio génn Rufisque génn Pikine génn Thiaroye Gare génn Yeumbeul Sud génn Mbao génn Médina génn Gueule Tapée Fass Colobane génn Plateau génn Golf Sud génn Wakhinane Nimzatt génn Ndiarème Limamoulaye génn Yoff génn Mermoz génn Parcelles Assainies
génne Pikine Ouest génne Hann Bel-Air génne Derklé Jëppal bon nag bu ngeen seetloo mi ngi ñuy wër ndomb situation bu bees boobu nag képp kuy père de famille képp kuy leader d'opinion war nga taxaw pour que cas communautaire boobu ñu taxaw si mu génn réew mi ministère de la santé et de l'action sociale mi ngi digle pour que ñu mën a takk masque yi bu baax surtout ñi dem si bërëbu yi xamante ne liggéey dafay am comme marché yi comme transport en commun yi comme lieu public yi. ministère bi nga xam ne moom moo yor wàllu développement communautaire te Mansour Faye jiite ko moom Mansour Faye moomee def na ab janook taskatu xibaar yi indi ay leeral ci coow li nga xam ne judd na ci séddale ceeb bi. état bi jël na matuwaay jëf benn décret boo xam ni lépp lu toll na ci dépense wala ci wàllum dépense te jublu ci affaire Covid 19 bi mu génn ki ci marché public loolu dafa am président nag dégg ngeen ni dafa def benn programme boo xam ni mu ngi tuddee que le programme économique programme de résilience économique et sociale dugal ci koppar yu bëri toll na ci 1000 milliards yi wax ngeen xam yëpp xam nañ ni fu muy dugg parce que pàcc bi nekk am na yoon bu mu war a tegu ci 1000 milliards yooyu nag am na côté boo xam ni dafa jublu ci wàllum jënd ndimbal loolu ci ay koppar mi ngi toll ci 69 milliards de francs CFA ñu dénk que le ministère développement communautaire de l'équité sociale et territoriale mooy ministère ba nga xam président moom moo ko dénk dañ ne kat il faut que ñu def lu ñuy wax les bonnes pratiques nan la ñuy mën a gën a leeral askan bi pour que li ñu def bu ëllëgee bu mu am coow loolu moo tax ñun bala ñuy tàmbali dañu bind lettre ARMP ni ko kat dañu bëgg nga dimbali ñu ne nag yéen ñu tànn bis buñ leen joxee maanaam seen i bon de commande may leen ñaari fan pour ngeen commencer livrer su ngeen livré wul ci ñaari fan yi dañ mën nañoo nanguwaat marché bi donc ci loolu société bi nga xam ne moo ci ëpp luñ ko jox ci quota ñu jox ko bon de commande am te mu commencé livrer depuis le samedi bii passé maanaam le samedi 11 avril ceeb bu ngeen gis yëpp wala saaku ceeb yi ngeen gis yëpp ñuy dugg ci dëkk yi di dem dans les régions maanaam fournisseur boobu moom moo ko livré yeneen denrées yi des moo xam ni suukar sa leeg dëwlin beeg pat yi ak saabu bi même chose la ñuy def te fu may wax ak yéen nii pare nañu ba boucler maanaam procédure yëpp ci wàllum transport même avis de commande la ñu def waaye tout simplement dañuy woon képp ku bëggu maanaam dugg ci wàllum transport na nga wane ni am nga au minimum parc boo xam ni juróom fukk camion moo ci nekk waaye terewuñu kenn mu def ay regroupement mën nga boole ñaar ñeent juróom parce que bëgguñu ku soxla toll na ci ay 600 camions nga ni kat dinaa waxoon teg 600 interlocuteurs donc loo tax ñu ni parc de 50 camions te terewuñu kenn maanaam mu regroupé wu donc ba ñoom ñëpp ba ñu ñëwee ñu mu intéressé woon ñëw def seen offre parce que damay yàgg wax ni du appel pratiquement du appel d'offre mais dañuy ñëw indi seen ay prix ba ñu indee seen ay prix ku ci nekk ñu xool analyser prix yi ba gis ni prix yi la am ñun ñu fixé suñu ay prix te prix yi ñuy fixé képp kuy transporteur xam nga ni prix yooyu moo gën a yomb dans le marché parce que prix yi moo gën a néew prix yu ñu pratiqué ci lu ñu soxla ci ay camions wax naa ko léegi toll na ci 600 camions mooy juróom benn téeméeri camion tey fi may waxee yéen ñaar téeméer ak maanaam juróom fukk ak ñetti camion donc ñooy dawagum donc maanaam ku mën na indi camion daañu leen jël bu neexee yàlla. ba tey Mansour Faye di indi ay leeral di wax ni société civile dañoo war a gën a dugal seen loxo ci mbir mi moo gën xiiroo geeg ngaayoo bi. man nan la ñuy def ba nga xam ne lii mooy dund gi mu teel a yegg ci askan bi mooy sama objectif équipe moom la ma président sant président keroog dafa ni ma dama bëgg 15 jours dans 15 jours mu pare xam naa ni 15 jours dana jafe parce que dana jafe loolu waaye daañuy fexe ba nga xam ne même buñ ko deful 15 jours duñu sori 15 jours yi donc loolu mooy suñu objectif lu bëri maanaam daf ñuy jéem a détourner te bëgguma mu détourner ñu sur l'essentiel lu gën a yomb mooy jënd ceeb joxe ko loolu mooy jafe loo tax may ñaan askan bi man na bëgg ñaan askan bi ñu bàyyi yenn wax yi loo xam ne amul bopp amul genn amul njëriñ nañuy ñëw ku ci nekk loo mën nga dem bokk sa commune nga jàppale la société civile mën nañoo ñëw jàpp ci mbir mi moo gën wax ji c'est pas la peine amul nécessité lu am solo mooy nañuy fexe ba jàppale les comités de base les comités au niveau des communes ñu def les choix nécessaires les choix appropriés jàppale volontairement la distribution mais je pense loolu mu am solo leneen yépp ci jamono ji nga nekk nga xam ni dañu sonn nañu liggéeyatuñu xëyatuñu mais lii mu am solo mais wax ji bëri ji vraiment jaru ko. Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey Baolinfo.net le portail du Baol sur le web. Baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baolinfo.